asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sangi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm guddi na lool nag waaye xam nga ñun moom ba 3 heures du matin ñu ngi si liggéey bi ndax xam ngeen ni tawat bari na si réew mi ñi soxla faju bari nañ satisfaire ñëpp jafe na ba tax na fokk ñu liggéey ba ci di liggéey guddi gi pour que buñ mënoon lijjanti ñëpp it ñu lijjanti ñëpp tawat yi bari nañ solution jafe na kon defe naa ne lépp lu ñu mën a def ba indi nit ñi lu leen di soulager lu ko jar la kon ñu ngi si di woo nit ñi yëpp nag si liggéey xam ne liggéey rek mooy tax nit jariñu amul leneen na nit ñi delluwaat si liggéey xam ne am réew jàppal ma jàpp rek moo ko mën a soppi di ñu autorité yi woo daal muy futtiku summeeku ñafe def naa ne foofu la ñuy xaar ñëpp waaye nag du wax bu ñaaw saaga daal rafetul man duma encouragé kenn koy def te mu sell miit saagalowul kenn bañ na ko ba nee na kuy saaga boo ko si man dafa am ay kilifa yu toog di seetaan di xool aussi nañu bàyyi xel ci ñooñu suñuy kilifa ñuy bàyyi xel ci ñun te ku bañ ku saaga sa kilifa loo saaga kilifa jàmbur nit nag bu la weexee nga weex ko yéene am nañu éviter loolu nañu woo nit ñi si jàmm woo leen si dal lañu waroon a xëcc nañ ko ba yàlla indi na ko tey li si des mooy doxal te bu ñu bëggee faciliter justice bi liggéeyam mais du ñu doxale noonu ndax yow yaa ngi bëgg kii saaga ñu teg ko si yoon ba noppi di woo nit ñi saaga da ngay yokk sawal si taal bi rek mais li ñu war a woote mooy dal ba yombal justice ba nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne nekkul ci yoon wi ñu mën leen sepp teg leen si yoon kon daal loolu man duma ko encouragé dama leen doon wax mu njëkk moom lay wax léegi nañu rafetal ndax dafa am ay xale yu xool si ñun te dañuy roy si ñun am mag ñu toog di xool bi seen bët di xool tey kilifa lañu war nañu normal kon nañu woo nit ñi lu rafet wax day rafet nañu woo nit ñi si dal ak si jàmm mooy li gën ndax violence mu arrangé wul kenn réew mi li ngeen di laaj moom Ousmane Sonko dafa ne wax na justice dégg na ko Ousmane Sonko wax na kii di njiitu réew mi dégg na ko te yaakaar naa ne lii mu wax danañ ci bàyyi xel justice fexe ba justice am justice boobu nag dañu ko war a dimbali ba képp koo xamante ni defal na loolu ñu mën ko teg si yoon mais suñuy woo nit ñi si nii du leen yombal seen liggéey loolu daal laa doon indi di ko baaxee nit ñi leen wax ne daal nañu woote jàmm mooy li gën neewoon naa ne fii keroog wax naa ne fi keroog ginnaaw ba discours jàllee ba pare Ousmane Sonko wax président wax laa leen ni maanaam waxtaan ak nit ñi déglu nit ñi teewul ni justice boole am day am amul fenn fu mu ñu jiitu réew mi taxawee ni baal naa ñëpp amul waxu ko fenn kàddoom woo naa nit ñi daal la wax ndax moom dafa war a tëdd njaaxaan la waxee teewul nag ku mësoon a def ndax wax ngi taxaw mais loolu wax nañ ko ba pare nee nañ justice mënta bañ a am fii ngeen taxaw ñu wax ko mu leer nañ ni lii ñuy wax ni jégaloon nit ñi muy amnistie yóbbaalewul des crimes loolu kañ jeex na wax ji képp koo xamante ni sa loxo tax na si dana leer mais justice dafa am na muy doxee nañ leen may temps ñu topp seen enquête ba àgg fi ñu war a àgg nag képp ku defoon dana leer mais bu ñu leen bousculer nañ leen may temps te bu ñu woon ni si violence loolu daal lay woon nit ñi di ñaan yàlla dool di xewal dool di dal dool di wér dool di xewal dool di jàmm si loolu jërëjëf